dafa am lu xew ci secteur bi nga xam ne moom la nekk muy transfert ñu am ak problème ak benn opérateur bu ñuy wax Wave ba ñun ñëpp ñi nga xam ne ñii ñooy def tey transfert danoo décider na dañuy boycotter suba ñeenti fan 4 décembre 2020 dañuy boycotter lépp loo xamante ni transaction la boo xam ne danaan jaar ci plateforme Wave moo tax mu décider ne commission yi ma leen daan jox maanaam li ma leen daan fay dinaa ko wàññi ñu ne ko nag loolu du ci dal loolu moo waral daje bi tey wàññi boobu nu mu demee dañ daan jox client boo xam ne ñëw na sa bureau def transaction maanaam def opération boo xam ne ci Wave la koy dugal client bu ci nekk daan nañ ci gagné 100 francs mu tuddee woon ko bonus te ñun sax bonus arrangé wuñu soxla wuñu bonus dañuy liggéey ñu ñuy fay loolu ñuy liggéey 100 francs yooyu ñun moom lañ ci daan gagné la majeure partie de commission bi 100 francs yi moo ko daan complété kon tey bu taxawee ne day dindi 100 francs client boo am 100 francs da koy dindi ñun loolu ci leen ànd ñu si te duñ ko nungu tey duñ ko nungu ëllëg lu mu ko jaral nañu ko lu mu ko jaral rek jaral nañu ko ndaxte golo du bay baabun du dundee place yi ñoo ko moom xaalis bi ñooy fay assistant yi ne si biir ñooy fay gardien bi peut-être bi ñuy gardien ñun daal ñoo nekk ñun leen exposé en danger loolu lépp nag ñu ngi koy defal transfert bii di Wave te xamu ko kon nag jot na ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci département Mbacké jàpp ba Touba ak li ko wër lépp que dinañ arrêté li nga xam ne ni mooy transaction Wave ba jëmmi jamono xamal leen ne ci lii ñu jëm nii dañoo seq ab liggéey ak Wave te gisatuñ suñu bopp ñàkk seq suñu bopp googu nag moo tax dañuy banque suñu loxo dañuy def ab taxaw seetlu ba jëmmi jamono taxaw seetlu boobu nag suba lay commencé ci àjjuma bi ñeenti fan décembre 4 décembre 2020 kon ñoo koy xamal client yëpp que képp koo xamee nii yor nga sa xaalis sa biir compte na nga gaaw dem dindi ji ko ndaxte ñun ñooy fay te fayatunu mënatunoo continuer di fay ci condition yu mel nii kon nag képp koo xamee ñi ngi lay yónnee xaalis bëgg ko jaarale Wave nee ko bu ma ko Wave moo gën a wér bu ma ko Wave daa wax ñu Wave ma ko ñun da naan bu ma ko Wave loolu la ñuy wax client yi que xamal ne leen xeex bi ñun ak ñoom ñoo ko war a ànd parce que duñu nangu rek ñëw si réew moo xamante nii ah ña fa nekk ñëpp presque ñu ci bëri ñu dugg nañ si secteur bi muy transfert dugg si seen xaalis investir si lépp lu nu am di si suutaru ah di fay ay emploi nekk si guddeeg bëccëg nga xëy na li ngeen ci doon am bu fekkoon toon téeméer la léegi mënut a nekk fanweer loolu doy na waar moo tax danañ banque suñu loxo te dootuñu def lu dul Wave danoo woo ñu toog waxtaan ak nga wax ko ci conditions yi leen mën a liggéey. li commencé 0 franc ba 10 000 francs maanaam ma xëy sama place fay 1000 francs fay 2000 francs fay 3000 francs matul 10 000 francs daal maanaam loolu kenn dootuma ci fayati waaye luy ndey loolu ah te client bi di fay client bi envoyé day fay waaye léegi neen man bu ma fayee client boobu barème boobu ba egg si fii nii dootuma fay dara waaye képp ko am da ngaa yor sa ñaar téeméer dem te marché be booy jënd ak a jaay bëgg nga sa am bénéfice kenn ku nekk li mu tollool nan ko jox mu daal di waxaat ne boo jegee 100 000 francs ba 174 999 maa ngi lay fay ñaar téeméer mu dellu indiwaat ne 250 000 ba 599 000 maa ngi lay fay 2600 waay maanaam daal 1 million maa ngi lay fay 5000 boo jëlee 4 millions boo defee 4 millions 4 millions 999 000 maa ngi lay fay 8500 waaye imagine ko yor 4 millions toog ci place am di fay ba jant bi soo maanaam de 8h jusqu'à 20h ngay fay ay clients def opération bu toll ci 5 millions presque mu ne 8500 laa lay fay waaye 5 millions boo ko duggoon ci marché bi man see génne 30 000 wala 50 000 wala 100 000 francs loolu au nom de quoi dafa bëgg a liggéey ci suñu kaw te duñu ko nangu parce que opération bu client bi def day fay kon fay koo ko client bi def ñun dañ see war a fay wax dëgg yàlla li ñuy réclamé daal men jàpp naa ne lu légitime la te ñoo ngi ciy woo ñëpp ñu ànd si soobandoo si
di ñaan yàlla nag mu may ñu si ndam parce que li ñuy wut du xeex du xuloo jàmm rek lañ bëgg Wave yéenewuñ ko lu jàmm yéenewuñ transfert lu jàmm li ñu bëgg moo di ne 100 francs yooyu na ko def commission duñ ko tuddee sax bonus waaw dootuñu nangu ñu koy tuddee ay bonus parce que bonus su ko neexee dem ba mu neexoo mu dagg ko taxaw na faytuma ko danoo bëgg 100 francs yooyu mu intégré ko dugal ko ci biir commission yi mu nekk li ñuy fay weer wu dee loolu la ñuy réclamé